asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Corniche de la Strada maa ngi leen di ziar bu baax a baax fas yéene def benn vidéo bu gàtt rek pour expliquer demande bii nii nga xam ne ñu bari dañ koy lire ay yoon damay gis mu ñëw ci tweets yi lu bari ci groupe bi mais yaakaar naa dañ ko du comprendre léegi naa ko jëmee expliquer rek ci beneen façon déjà damay wax ne damay lire expliquer ko ba pare soo ko dem ci image yi dafa xam ne nella strada extraurbana ha una corsia per senso di marcia boo nekkee ci strada extraurbana boo xam ne maanaam bu ndaw la parce que una corsia per senso di marcia bu ndaw la oto yi dem benn corsia la ñu am ñi dikk am benn kon foofu moom day xaw a pericoloso tuuti léegi bu ñu nekkee ci strada bu mel noonu la distanza fra veicoli adibiti al trasporto di merci di massa complessiva superiore a 3,5 tonnellate distance bi war a dox ci diggante véhicules yi nga xamante ni dañuy transporter ay bagages te seeni poids maanaam buñ carré ba pare danañ ëppal 3 tonnes 500 mooy camions yu mag yi rek ñoom seen distance qui sia stato imposto il divieto di sosta te ñoom ñu tereel ñu def sorpasso divieto di sorpasso laa bëgg a wax maanaam ñoom ñu ne leen strada bii nii da ngeen am doole ba nga xam ni bu ngeen doon def sorpasso mën ngeen indi problème kon bu leen fi defee sorpasso deve essere almeno 100 mètres mu ne distance bi war a dox seen diggante war naa mat 100 mètres ba joxe misaal imagine lu mat juróomi camion ànd di war a livrer ji bokk benn société ñu yónni leen ñu war a dem léegi nag ñoom ñu nekk ci bërëb boo xam strada boo xam ne strada bu ndaw la waruñ faa def sorpasso mais yeneen oto yu ndaw yi mën nañ faa defee sorpasso léegi juróomi camion noo leen di sorpassaare def xam nga dañoo bari ba pare dañoo gudd moo tax ñoom ñu ne bu ñu nekkee ci strada bi ñoom borom camion yooyu juróomi camion yooyu wala ñetti camion ça dépend ci nombre yi war nañoo doxal seen diggante ñoom espace distance boo xam ne dina mat almenos 100 mètres 100 mètres yooyu li tax ñu def ko mooy dañuy bëgg a permettre oto bu ndaw bi nga xam ne daa bëgg def sorpasso mu am fu mu dugg bu sorpassaare benn camion mu mën a dugg ba mën a sorpassaare beneen camion bi duggaat sorpassaare beneen camion duggaat ba mën a dem jàll bàyyi leen fa loolu nag laa bëgg expliquer xam naa explication bi dina xaw a doy waar waaye nañ ci concentré wu bu baax rek. léegi mbokk yi danaa jéem a dessiner waaw nag man du ma artiste nag mais danaa jéem a dessiner bu ko defee ci dessin yi ñu jéem a comprendre li ma la expliquer léegi ci quiz bi léegi ñu dessiner benn strada extraurbana secondaria boo xam ni bu ndaw lay doon strada extraurbana secondaria yaakaar naa ni moo ko dessiné nii rek su ma ko defee def nii ci diggante bi moom ma def ay strisce tratteggiate ak beneen strisce a fianco léegi corsia strada bi nii doppio senso la parce que oto yi dañuy def nii yeneen oto di def nii ñii di dem ñii di dikk léegi ñaari corsia yi nii moo am ay camions yu fi nekk par exemple 3 camions du ma jël 5 mais 3 lay jël camions yi naa leen def en rouge spériamo ko danañ ko capire suma pare fii mu am benn camion bu fi nekk ab camion ngi nii camion ni lay mel sax beneen camion ngi nii gis ngeen camion yi nuru camion baydaam yi troisième camion ngi nii léegi am na ñett camion léegi tey yow boo ñëwoon tey camion yi bu fekkante ne dañoo bàyyi distance seen diggante mais dañoo ànd sësaloo yow nga yor sa oto bu ndaw ci ginnaaw oto bu ndaw naa ko def mu beneen couleur naa ko def jaune par exemple yow nga yor sa oto bu ndaw fii léegi nga war a sorpassaare camion yi xam nga am nga droit de sorpassaare fii mais ñoom ñu am benn tableau boo xam ne fii daf leen di wax ni buñ def sorpasso fii ñu am fi benn tableau boo xam ni daf leen di wax ni buñ def sorpasso fii gis nga benn tableau bu leen wax ni buñ leen def sorpasso ñoom ko camion yi xam ne ëppal nañ 3 tonnes 500 léegi yow nga bëgg a sorpassaare boo defee nii boo ñëwee nii bëgg a sorpassaare ndoo camion yu bari yi oto bi jóge fii mën nga dajeek moom bu ko defee accident day am fii point bi kon c'est pas sûr baaxut ndax camion yi dañuy mën a gudd dessin bi moo ko gàttal ni mais camion yi dañuy gudd lool te duñ tollook oto bi léegi yow bu fekkente ne ñoom li code bi wax def nañ ko problème du am parce que code bi dafa ne ñoom ñoo ñi nga xam ne dañ leen tere ñu def sorpasso fii te ñu nekk ay camions yu mag ëppal 3 tonnes 500 seen diggante bii nii lañ fi dee bàyyi distance su 100 mètres ku ci nekk 100 mètres diggante mag ki ci kanamam bu ko defee yow boo ñëwee da nga mën a def benn sorpasso nii oto ngi ñëw yow balaa oto bi egsi nga dugg si fii ànd ak camions yi nekk ci diggante ñaari camions yi di ànd ak ñoom 100 mètres yi ñoom duñ ko wàññi ngeen ànd dox ndànk
boo doxee tuuti ba kii jàll ah weesu na nga daal di génnaat dugg si waat fii bu beneen oto day ñëw nga dugg si waat fii ànd ak moom ba oto beneen bi jàll nga defaat nii dugg si daal di dem si yoon. li waral quits boobu ñu ne ñoom war nañoo bàyyi 100 mètres seen diggante pour oto bu ndaw bu ñëwee mu mën leen surpasser sans problème. bu fekkoon ne dañoo xatal distance bi nag oto bu ndaw bi day topp seen ginnaaw mais du mën a dem mukk te bu leen jéemee surpasser mën naa mbëkkanteeg oto biy ñëw. waaw loolu tax quits boobu di wax loolu ñu ngi leen di nuyu lu bari di leen ziar ba beneen yoon incha allah.